jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jaroo lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Abdou Diarou Laye bu ñu waxee loolu ngeen xam ne ab Baye Fall lañ toogal ñu duppee ko maam Cheikh ba tax na maam Cheikh ñi ngi lay nuyu di la siyaar di amaat contentement si dalal gi ñu dalalaat macha allah. waaw yow soxna Ami maa ngi lay fay di amaat contentement man it ak mbégte di wax ne man it di jëfati Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. ok ça ok ça am na solo lool jërëjëfati Serigne Saliou jaroo lakk maam Cheikh Ibrahima Fall boo leen déggee loolu nag xam ne wax dëgg fa neex yàlla ab Baye Fall lañ dalal fas yéenee waxtaanee ak moom comme ni ñu koy defee rek ndax nee naa leen topp leen ñu man ak moom suñu écran doo leen ko gëj a gisati incha allahu rabbi maam Cheikh comme ni ñu koy defee bëgg Fallu ñu ngi koy siyaar bu baax ak comme ni ñu koy nar a defee ñeneen ak ñeneen nee naa leen affaire bi gaaw leen waaw baax na affaire yi baax na yàlla baax na ku gaawu rek mooy loolu de maam Cheikh ñu ngi lay siyaaraat bu baax di la bëggee di wax ne yow yaay borom laxasaay xoolal tey ni nga def tarkal la. waaw macha allah damaa def noir. dugal giri balaa ci côté yi. waaw ak toq caaya tey noonu laa ñëwee. toq caaya. waaw waaw. caaya Baye Fall la. caaya Baye Fall mais mu mel ni maam Cheikh. sa laxasaay yi. design bi couleur yi macha allah. nu fa demee noonu. waaw li ma doon wax ci sa vidéo yi rek. waaw ndimbalu maam Cheikh la du taxaw jàng ko fenn maam Cheikh moo ñu si dooleel waaw publiquement laay waxee ñi ma xam ñoo may seetaan laxasaay yi man jagle laa ci am. waaw lépp maam Cheikh Ibrahima Fall la loolu laa ci wax. macha allah am na solo mu mel ne say laxasaay comme ni nga ko waxee woon fan yii passé rek maam Cheikh ñu gis la ngay defar xeetu ay sakos yooyu lan nga koy defaree yan tisi nga koy defaree. waaw man sama yëpp àll la. man sama lépp day Baye Fall waaw xam nga nag maam Cheikh ndeysaan taalam gi moo waral lu dugg day taalo dëgg la waaw fi tour ni boo koy wax sax damay taalo ndeysaan taalam gi lu dugg day taalo dëgg la looloo waral man lépp lu may def day Baye Fall looloo waral muy rafet ba jaaxal jàng dëgg la moo tax bii moom rafet na bii nga sol moom mooy ban ci ñaw yi waaw bii mooy xaftaan bu gàtt saalu Baye sooy bu la benn balaaket waaw paase tuuti ba caay ji tuuti ay feeñ waaw mooy xaftaan bu gàtt macha allah am na solo lool mu mel ne laxasaay yi moom ngay ñaw di koy jaay maam Cheikh fan la nekk si Thiès waaw maa ngi Thiès Madina Fall jàkkaarloo kër maam Cheikh Ibrahima Fall loolu boo koy wax sax doy déggal lii waaw man sama lépp maam Cheikh la waaw nan ko xamee noonu maa ngi Thiès à face kër maam Cheikh Fall ku ñëw foo laajte maam Cheikh laxasaay ñu indi la ko maam Cheikh laxasaay kon maam Cheikh si laxasaay yi rek la yam waaw bii kër maam Cheikh gi sax boo ko toogee waa kër gépp ko na maam Cheikh laxasaay ñu indi est-ce que fexe naa ba waa kër maam Cheikh laxasaay yëpp laaj maam Cheikh li nga dendal kër maam Cheikh Ibrahima Fall lamp moo waral maam Cheikh fukki si laxasaay yi wala nan la demee noonu waaw man li tax mu fukki si laxasaay yi moom maa ngi la ko doo wax ci suñu vidéo yi man bi woo may Touba doxee ba ñëw ci loxoy maam Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Muntaxa li muy bañ mu jox ci ndigal Baye Fall yi ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall boobu laa dogg ne man dootuma ñaw lu sëriñ bi tere dëgg la léegi ma dugal si laxasaay sëriñ bi doolee ma ci jànguma ko fenn di si def loo xam ne man awma ci nawle gisuma si sama déggal lii waaw li may def ak wóolu boppam waaw li may def nga ne laxasaay yi amoo si nawle awma si nawle lu tax amoo si nawle képp kii su sa téye su sa di ñaw laxasaay maa la dàq ñaw laxasaay yaa maa la dàq ñaw laxasaay foo teg loolu dàqatuuma kii la kaw du ko wax foo teg loolu waaw man ndimbal sëriñ bi laa ko ñoom ñëpp dañ ko jàng mais da nga jàpp ne ñi ñëw laxasaay dañ see amul ndimbalu sëriñ am ndimbalu maam sëriñ bi waaye man kenn sama lépp da ngay gis ne loxob sëriñ bi jën ci man sama place sax jaaxal kër maam Cheikh Fall loolu kay jaaxal na yow am na dëkk Thiès fi ma nekk di ñëw laxasaay tëri boobu ëpp tëral ci tali yi na Thiès yëpp te menn man maa fay ñëw laxasaay mennum yow kese mennum man kese est-ce que fii laa teg wax bi mennum man kese moo tax nga am fitu wax ne képp kuy ñëw laxasaay yaay seen baay yaay seen baay maa leen dàq ñëw laxasaay yaay seen baay loolu du ma ko wax sax du ma ko wax man ab taalibe laa waaye daal maa leen dàq ñëw yaa leen dàq ñëw waaw loolu bay képp kuy ñëw si réew mi yaay seen baay
loolu yaa ko sañ a wax man ab dong laa sañ ma wax loolu xëy na ñoom maa ngi leen di nuyu dafa sax ay téer yi si gaa yëpp téer yi si kees yi daal waaw di boo leen bëggee dégg dëgg maam Cheikh nee na yéen ñëpp kenn mënut mënoo leen ñaw moom moo mën waaw maa ngi kii di nuyu ñi ma dendal ñëpp ay ñoom Abdou Koddu ay ñoom Maam Xaadim sama jarbaat ay Baye Daam ay yaay boy sama yaay yi ne foofu ak sama xarit yeeg yëpp ay Cheikh Tailleur ñoom ñëpp maa ngi leen siyaare maam Tafa ay Baye Saliou ñoom ñëpp mais maam Cheikh laxasaa yi ñan ñoo nga ëppale ay client góor ñi wala jigéen ñi waaw góor ñi nag daa ëpp ñu may ñëwal damay ñëwit ñëw soxna yi doy wax man daal soxna yi xuma lu leen dal soxna yi daal daa mel ne nag moom xamagut ma moom amoo client soxna yi am naa ay client soxna kay masha Allah man ni ma yow ci client ëpp ma client yombut sama ñaw yi fépp de man damay xat ba damay jël ay téye di leen fay ñu dama ñëwal ñi may seetaan waa Cees ak may seetaan ñi ma dendal xam na ni may wax man événement damay xat ba damay fay ay téye dem ci samay moroomu téye di leen événement lan ngay xat parce que événement am na ñoo xamante ni soxna yi xanaa dañuy seen laxasaay wala nu mu demee noonu man li ma wax noonu xëy na damay sëriñ bi la man bu dul événement sax damay xat yow xam nga li may wax man koñ bi ma nekk bokk naa ci téye yi fa gën a guddee wàcc waaw yii publiquement laay waxee dëgg la ñu ngi may seetaan dëgg la am na solo loolu macha allah mais maam Cheikh ñu gis ne sa waajur bu góor di Serigne Djibril Meng sa digganteeg moom naka la demee parce que dama gis ne yéen ñaar da ngeen a am contact bu xaw a doy waar complice sama xarit la complice bu doy waar daal waaw li waral loolu mooy ni ma koy waxee saa su ne moom day sama baay di sama lépp li mu féete ci man moo bari day sama papa di sama xarit ma bëgg ko muy sama sëriñ di sama wasila di sama lépp sa papa mooy sa sëriñ mooy sama sëriñ c'est-à-dire bi suñ béykat laa ko man ndongole xeebu lii coow li bari ñii naan kii la ñii naan kii la internet daa waxee loolu mooy tudd tur waaw maa ngi nuyu waa kër suñ béykat yëpp di leen siyaare maanaam ba sëriñ Béthio làqoo ku nekk naan fee laa jëm kii naan fee laa jëm maam Cheikh moom naka la def boobu waaw man damaa am pas-pas man ndeyu mbili gi laa waxtaan ndeyu mbili gi mooy kan muy sëñ Béthio te jàppoon nañ ne boobu làqu na ci saa yi waaw man boo ko ma fi ndoon yi si ñuy jàpp ne gaa yu baax yooyu dañ fee jóge damaa jàpp ba sell ni ko cuun bu dee man nga li ma doon man nga li nga doon bala maa yeewu wan ma fi ma jëm gént ko ñaari yoon ci bis bi ci guddi gi mu wan ma mu feeñu ma ñaari yoon benn bi ñëw na waxam man ba dem te xaw ma li muy wax bi fajal gi xaal ci la bu ñëwaat na ma maam Cheikh xajoo ci ginnaaw kenn ku dul sa baay est-ce que lii mooy sama jébbalu ci sëñ bi nga daal di jébbalu sa baay waaw laa ilaaha illallah li may wax nii mais bi ngay jébbalu sa baay nan la demee comme nii rek da nga ñëw xëy expliquer ko wala nan la demee man maa ñëw jébbalu ba pare soo ko expliquer mais ba nga ñëwee sa papa ne ko damay jébbalu moom nan la wax tamit parce que tamit wax dëgg man musuma gis koo xamante ni dafa ne damay jébbalu sama papa waaw bi ma ko defee ba pare sax moom daa am kilifa muy sunu kilifa ñun ñëpp di ko ñaanal muy sëñ jiiri moom sëñ Saliou di ñaanal mu yàgg fi loolu tëwee mbaax amiin amiin waaw moom ci dunduk sëñ Béthio ci ko sëñ Saliou ñu ko boole woon na sëñ Béthio waaw foofu ma taxaw fi man sëñ Jibril Mbeng sëñ Saliou moo ko boole woon na sëñ Béthio pour mu jàppale ko ci wàllu xam-xam ne ko borom xam-xam daal mënut a ñàkk sa wet dëgg la boole ko ak sam papa it li mu tudd ci kuréel bi ci ay gone ëpp na junniy tu tànk ëpp na ko est-ce que muy tudd doom yi di maye sëy yi di fa def lépp luy wàllu diine di jàngalee sëñ Béthio ba àdduna topp ko est-ce que ci dunduk sëñ Béthio it da am ci rek ko sëñ Saliou soppiloo ab liggéey ndax liggéey am na mais soppi liggéey it am na dëgg la waaw nit yenn saa yi saa ñu gis nit nekk ci benn entreprise ba si yàgg mu jóge fa dem ci beneen loolu saa yël la te saa yi soo gis baatin ba lay teg dëgg la loolu wala de sëñ Saliou mi ko boole woon a kee ci saa yi boobu yi làqu na ci saa yël waaye si mbiru baatin sëñ Saliou woo ko booleeg sëñ jiini moom sëñ Saliou moo ko boole kan sëñ Jibi moom sëñ Saliou lii moo tax sëñ Jibi
jox boppam seen njëriñ moom seen Saliou ndeysaan moo waree tamit man bi ma jébbaloo si moom daa jàpp ci sama loxo dama man ab taalibe laa léegi damay dem ma ni ba ci sama sëriñ sàbbaal ko ma dem ba ci moom mu jébbalaat ma seen njëriñ moom sëriñ Saliou ndeysaan ndeysaan ñii day jëf yi daal ndeysaan am na solo lool macha allah mais mu mel ne yaa ngi doon wax sànq sa diggante ak sa papa si complice bi ngeen amee mu nekk koo xamante ni exemple la si réew mi ndax koo xamante ni moo daan waxtaanal Serigne Touba muy Serigne Djibril Meng ñu ngi koy siyaar bu baax ndax man mii di wax ak yow nee na ma soxna Ami waxal man maa la wax loo waaw ndax bi may wax loolu gëm naa ne fekke nga ko waaw man jox ma si ndigal bis boobu jox na ma téléphone bi ma waxtaan ak yow dëgg la lu amul seere rek neexul sama seere dëgg la yow it fan yi koroog yaa ngi mooy vocal dama ko wax naan ma damay gis ni sa papa mel yow fi ndoon ni bii jël exemple sax danaan ma maam Cheikh kon suñu complexe ñun ñaar ñëpp la man tam papa dama bëgg ba nga xam ne dama bëgg man maay nit koo xam ne tele laay waxee ba mu juddoo ba tey musuma fàttali ko fa loxo seen jibim be ngi jugee daal sama kanam te akamaa yàlla nag ndax ku ma xool xam ne man de kun yàlla dëgg la ndax nii ma mel moo ma ko def ndeysaan man moom laay roy si lépp man damaa am magum taalibe sama biir kër moo tax sañu maa juum dëgg la waaw ndax man ki ñëpp di wër laa am ndeysaan wér na de ndax Sëriñ Tuubaa daane na magi taalibe yi di dimbali ndaw taalibe yi man ni tax bu ma jëfee ñu ne masàllaa bu ma waxee ñu ne masàllaa bu ma doxee ñu ne masàllaa damaa am baay bu mat baay kilifa gu mat kilifa magum taalibe bu mat magum taalibe mu seen jibi nii mu ma doon laa ilaaha illallaah macha allah am na solo lool am na solo si li nga wax si sa papa ju baax jooju ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal mu gudd fan mu ngi ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér Meng ñu ngi koy siyaar bu baax mais mu mel ne duñ waxtaan ba mu jeex te duñ dugg si li nga xamante ni mooy actualité bi ku ne gis na ne accident bi nga xamante ne am na Farafeñe accident boo xamante ni métti na trop accident boobu lan moo si sa njàngat waaw wax dëgg fa yàlla di ko métti du waaw ndax ab jàmm sax sañu sa boom def ba noppi mu di ko métti du parce que décès yi bari na trop waaw ab jàmm fii mu ne sañu sa boom def ba noppi mu di ko métti du ndax sa borom ab jaam ma jox ci misaal rek pour ndax li ma wax daa xaw a kii Sénégal laay waxee daa naqaree waxee dëgg la dama ne ab jaam sañu ta méthode du lu sama borom def mooy sama borom chaque jour mu jox ñu loon am sañ-sañ ñun ñu sañcee def lu ñu soob te duñ ko def sax di tiit baa ñee raf baa ñuy def dara rawatina moom mi nga xam ne moo ñu moom dëgg la kon bu defee dara lam ko defee ñun xamuñu ko moom moo ko xam ndax tey jii da ngay am sa xaalis dem ci dalal wut fa ak gàtt baa nag baa lu mënti doon bakkan na yow comme yow yàlla may la ci sañ-sañ boo xam ne nga tël ko rendi ko togg ba mu neex xewlu te booy xool bërëb yi ñuy bëggee baa ñuy noos dañuy rewatal yi ma fi wax mii xalak nag ak nangam nangam xam nga dégg te yow moom gi nga moom sañ xar mi ba sañ koo rey te tiitoo booy seeg di si noos yàlla am na si ñoom sañ-sañ boo xam ne bu ëpp boobu ndax moo ñu moom ram ni mooma la noonu kon wax dëgg fa yàlla dan di ay jàmm mais accident yi ni mu commencé waatee ñëw accident bi ñëw métti loolu tali bi lan la tali yi dafa am lu si nekk wala chauffeur yi lan mooy sa jàngat daal tali yi ak chauffeur yi waaw d'abord nit day xam njuumte xàmmee tayef xàmmee dogal bi yàlla waaw man dama ciy gis ne dogal bi yàlla la d'abord gis si ne tamit saa boom day defal lépp ab jàmm waaye day am loo xam ne li ma seen jibi mbéy ngi di wax ci loxob jàmm bi la koy bàyyi muy ay effort dëgg la pourtant lu am yàllaa ko dogal mais booy xool ni tay def effort dogal bi yàlla gàttandu ko waaw ginnaaw chauffeur yi ci tali bi ñoom ñoo yor oto yi d'abord dañoo war a xam ne lu gën a foo si àdduna ran yëpp muy bakkan chauffeur yi kenn waru leen a wax daw leen ndànk kenn waru leen a wax bàyyi fo
kenn mënu leen a wax bàyyi maye kon surtout liñ xewal léegi muy ay mayeeg yëpp ay nit ba noppi di def loo xam ne leen ni lii baaxul ci oto bi luy maye mooy ni ñuy def di wëndeeloog di xandaaloog di daawal di wuyu téléphone ak di garaawlu yooyu lañu war a baax yooyu lañu war a baax d'abord muy font bi dëgg la adduna fi mu toll nii na ma yàlla baal ci demoon ñu bari font da see bari lii ma lay wax ko yàgg dem ci mayaat yi waa xewum chauffeur sax da nga ko fekk muy maye di jël ay mbëto di wëndeel rek di jóg taxaw ak yaa ngi dégg te chaque jour boo ko gisee yi ëpp da nga ci gis ay jëye yu métti nan xam ne bakkanu doomu aadama yi ñu yëpp dafa fort dëgg la te fi mu toll nii oto yi bu amoon téeméeri chauffeur kenn ki rek mooy dawal ñu jël responsabilité yëpp gàcc ko wallaay kon loolu dafa diis chauffeur yombut doon chauffeur dëgg waxuma dem jàngi ko nii rek yow permis loolu mën naa yomb mais chauffeur dëgg responsable dëgg la war a doon dëgg la di ci wax tamit état ak nguur war noo teg ay test yu ñuy testé nit ku bëgg a doon chauffeur waaw ndax jukkay kilifa sax daa war a ne si yow dëgg la de waaw responsable waaw sëkk ndax responsabilité mooy tax nga xam ne yow ay bakkan nga yab dëgg la li gën a fool ci àdduna nga yab jam ñëpp tamit jël seen wóolu téef toog ci ginnaaw bala nga toog ci kanam yow valaa bi billaay mu leer na ne seenu dund yaa ko yow seenu dem fee yaa ko yow ginnaaw yàlla kon tamit nañuy daw ndànk wallaay am na solo nañuy daw ndànk dal ndànk yegg ci jàmm loolu rek moo am solo ñi nga xamante ni wàññeeku nañ ci yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana ci barkeb Serigne Saliou mais maam Cheikh ñu gisaat beneen actualité boo xamante ni mi ngi viral muy Binta mécanicien mi nga xamante ni moom ak yenn mbokk jigéenam yu bari ñu bett leen ci seen appartement bu ñu jël ñoom ñu jàppee leen ci li nga xamante ni muy wàllum lesbienne ak ñi nga xamante ni góor yi ñu fa bokkaloon ci appartement bi loolu loo ci jàngat tey waaw li ma ko jàngate mooy Binta lii mën naa ne amul ku muy bett ci àdduna lu tax nga wax loolu li tax ma wax loolu mooy Binta fii lañ ko doon jiiñ loolu dañ ko mës a jiiñ loolu waaw ndax fii lañ ñëpp di jël ay photom mënuñoo xam ne góor la ndax jigéen la mais loolu métier bi mu doon liggéey tamit moo waraloon mu yor comportement boobu pour man déedéet am na loo xam ne métier mënu ko non parce que jigéen tamit bu demee bay def liggéeyu góor il faut tamit mu yor bindu góor nañ dugg ci internet bi liggéey yooyu ci tubaab bi sax la ëppee fii sax ngay gis Sénégal ñu mel ne Binta waaw fii sax ngay gis Sénégal mu mel ne mécanicien bu jigéen di raar mais dama laa wax wëral nga dem Chine wala nga dem feneen ak feneen jàmbaar yi dëgg ay jigéen lañuy doon liggéey yi gën a métti ñoo koy liggéey taxul ñu mel ne Binta te ñoo gën a métti li ñuy liggéey Binta kon lan nga bëgg a wax foofu waaw li tax ma bëgg a wax loolu mooy li man nga bëgg a wax foofu ndax yàlla bi muy wax mbirum lesbienne ak di wax mbirum góor jigéen lesbienne ak góor jigéen ñun tur woowu ñun ñoo ko sax ñun ñoo ko sos baatu bu lesbienne yàlla utilisé wu du loolu baatu góor jigéen yàlla utilisé wu du loolu daane jigéen bii nduru góor ba góor bii nduru jigéen yii koo ko gis si moom jàppan na loolu la est-ce que góor goo gis muy jigéen lu waaw loolu la yàlla wax wala jigéen bii góor la foo ko gisee mën nga ko tuddee ko lu tax loolu tamit maam li tax loolu mooy lu tax loolu maam Cheikh maam Cheikh nag bàyyi li ngay def waaw déet li tax may bàyyi li ma wax yàlla day tuxu wala day làqatu non waxuma wax yàlla day tuxu non waaw déet man nag ba may wax ci yàlla nag du ma non attends man waxuma ay wax yàlla day tuxu mais li fi nga teg wax ji laa wax muy góor bu jigéen lu waaw bi yàlla di wax góor jigéen waxut ay moo góor jigéen fii la xew fii ci àdduna nit a ko wax tuddee ko mooy góor gi lu jigéen amoo noo ko mën a tuddee nga ne góor jigéen boole ñaari tur yi mooy góor jigéen loolu takkale la rek ñu ngi mel ne nga wax tur wax sant rek takkale leen xam nga tur ak sant du benn kon daal mi ngi wax nga ne Mbaye Gueye Faye nga dégg xale yi bu daan dem naan la ñetti tur boo ko boolee mi sant ñu ne Mbaye Gueye Faye loolu noonu la turu góor jigéen mel loolu nit moo xool xamul nu mu ko mën a tudde mu tudde ko góor jigéen mooy takkale ñaar yi ndax li jigéen war a def ak li góor wóota def góor da koo def moo waral
ñu di ko tuddee góor jigéen. dëgg la mais góor jigéen lesbienne ban moo ci gën a garaaw. ñaar yëpp a garaaw ñaar yëpp a garaaw yàlla lu mu bañ daa mu texet xamoo ne lii nii tey ñii doon def nii yàlla tukkal na ci jamono. waaw ba am xam-xam yaa ngi may dégg. mais man dama dégg nag si mag ñi ñu ne turu baatu góor jigéen loolu lu yàgg la woon lan nga ma mën a wax si loolu. waaw mooy li ma wax xam nga yàllaa ko wax ci alxuraan. te alxuraan ñëpp xam nañ ne ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la wàcc te alxuraan ni ko indi kon nga lu yàgg la. am nga dégg. da di li xew mooy li daan xew rek yàlla moom loo fi gis mu xew mooy la daan xew da di forme yi ak defin yi ñoo wuute. mais fi mu toll nii lépp a yem fa yàlla fi mu toll nii lépp a yem fa yàlla ndax lépp yàllaa ko sàkk da di fi mu toll nii forme yi waaw fi mu toll nii yàlla moo def ci ñun xam-xam bii ñu tabaxe bâtiment bi mais est-ce que yàllaa ko def ci nit da ko def xarañteefu nit tax mu mën a xalaat lu mel nii ba tabax ko nii ban di ci mën a dund nii yàlla bi mu ñuy wàcce ci jamono daa def xam-xam bi ci ñun nag ñu indaale ko dëgg la li ci def yépp ci ñuy loxo ne ñun doomu aadama yi ñoo ko kayee nii ba di ci dund man di kayee suñuy mais noo gisee Binta nga xamante ni mën naa ne moom moo si gën a nekk sa xale wala bokkuñu si xale yi tey affaire bi demee nii si côté nan nga ko gisee ak lan nga si jàngat. waaw mooy lu bon fa yàlla ni muy bone ba noppi yow amoo ci kersa nga di ko def publiquement mooy waral bu duma yu metti ñëwee ci yow lay gën a metti. kon maanaam loo bëgg a wax foofu. wala Binta ñu bari daan nañ def di ko nëbb amoon nañ tuuti sutura ba ñu bari ñu ngi leen di soog a xam ci saayir ñu ci ëpp fi mu toll nii boo tuddee seen tur sax jàmm ñi ràññeewul leen. xamuñu leen sax. voilà Binta nag yi muy def da koo fësaloon dajji. ah déet lan la doon def ba ko fësal ko dajji. Binta bi muy njëkk a feeñ ci réseaux sociaux yi cas boobu ñëpp fekke nañ ko. ñëpp a doon raam-raamee góor la wala jigéen. mais liggéeyam bi moo waraloon mu yor comportement liggéey góor waralul tamit. ndax boo demee réewu tubaab yi wala feneen ak feneen fii rek la jigéen bii liggéeyu góor bariwul dama ne ay mécanicien yooyu boo jénnee fii yi ci ëpp sax soxna yi ñoo koy liggéey loolu métier la rek bokkut ak maanaam mi bokkut ak nit dara. mi ngi mel ne tey jii yére yi nga sol. bokkut ak sa jëmm ji dara. mooy li ma leen doon wax abiyaat nii du dara tiisi la rek kenn ku ci nekk fi mu toll nii yaay dem ci tiisi bi jaaykati tiisi yi jaay la tiisi bi nga jënd sa morom mën na koo jënd nga ñëw tey baax mu ñëw robb loolu moom noonu nga mel waaw da di yàlla sax daa bëgg jàmm bu am sutura ndax lu bon tax fi mu toll nii ku koy def bu ko nëbbee sax moom mën naa am sutura waaye di nga boo woowee bët ba ne nëbbu tuuma kenn ràq faalewu ma kenn bu gàcce gi dikkee sax yaa ci gën a metti moo daw Binta nii dëgg la mooy ndurur gi fët gi mu ci gën a fës waaw parce que moom moo si gën a fës boo jige woon fi mu doon nii ci kaw terrasse yéen ñaar ñëpp ngeen jigéendoo deuxième kenn ku ci ne ba ngay jóge ci kaw ni nga gën a xiire sa moroom noonu ngay daanoo si tuuti yéen ñaar ñëpp ngeen a jóge ci kaw kii daanu te du bonde kii daanu ba bonde ba bëlëngu gis nañ ko oto gis nañ ñaari oto yu mbëkkante te buusewul dañoo yëngu tuutee taxaw yéen tamit nga gis nag oto ñëw mbëkk oto ba bonde ba bëlëngu ba jóge ci tali boobu yëpp ndax vitesse yi mu doon daw dëgg la mooy li ma leen doon wax mais tey boo amoon loo xamante ni yow yaa ngi koy wax Sénégal ci conseil xale yi liñ nekkee lesbiennes yi góor jigéen yi appartement yi volet yi suuf yi
ba ñoom tey jii si appartement bi ngeen fekk fee si kër Massar drogue bi si ay jigéen loolu lan nga leen di conseillé li ma leen di conseillé mooy gis naa si man parce que tamit loolu amul mucc daal si amul mucc waaw gis naa si ne yomb gi mu leen yomb woon nuñ ko lijjanti lan moo leen yomb maam loolu ni mu leen yombee noonu ku ne xam ne drogue ni ko yoon di mais somme bi ñu wax ne moom lañ utiliser si drogue loolu somme boobu xaalis boobu du xaalis moo ma jaaxal yomb na drogue dafa seer mais nee nañ lim bi 10 000 francs lañ génnee voilà amuloo tamit xel xam nga 10 000 francs ñoo ñu gang 15 personnes mën nañ ko génnee génneelu 10 000 francs loolu de problème ba noppi tamit mais est-ce que ñoom war nañoo def lii nii suuf lu mel ne Sénégal waaw dañ ne daa am foofu moo bëgg nga taxaw fa tuuti da nga wax ci cadre dorog ñun suñuy nopp ku ne xam ne dorog gis ko rek daa jafe ndax dañ koy bañ dëgg la dañ koy kii ku ne it xam na ne Europe ñin naan dañ ko fay jaay ñoo ëpp xaalis kon dafa seer yëf yi il faut ñu toj ko nag toj benn payo ba ci nekk ñu toj ko comme nag waat comme nag mooy li ma wax noonu li ñu wax ne sax moom lañ jënd doole bi déjà yéenewul maanaam lu tax nga ne yéenewul maanaam waaw ñëpp wax ko waaw direct dorog ñu ne dafa seer waaw wóobati ko ñu ne mbooloo ran woon lim bind ne moom lañ ci jënd loolu ba ci kenn nut yaakaar naa man mosuma koo kii waaye xam naa ne dorog yombewul noonu ba ñu ciy jaay 10 000 francs mu jale noonu ñu ne mbooloo ran woon ba lim ci lim bi tool nii ñu si lim wóobatiku tamit lu ñuy tere nan la def ba am dorog boobu ak fu mu ko jënde ak tamit ku ko jënd moom it fa mu ko jëlee dama ne yëf yi sax man li ma jaaxal mooy affaire yi histoire bu gudd la histoire bu gudd c'est-à-dire lii nag dama ko ca xaw ma loolu dama ne yoon la damay bàyyi yoon ñi def seen état mais dama leen wax def seen liggéey waaw ndax lii ay xale yu ndaw bu ñu demee ba am fit bi am na lu ci raxasu ci ginnaaw am na ñu leen gemb loolu nga gis waaw loolu laa gis waaw ci sama analyse man da am na ci loo xam ne ku ñeme dañ naa dee ku ñeme dañ laa dee Wolof Njaay ko wax dëgg la kon ay gone yu ndaw bu ñu demee ba ñeme lii ak tamit lan lañ def mais du gone yu ndaw kese de parce que am na tir lim nañ ci ay tur lim nañ ci ay tur ay 35 ans 46 ans mais lim nañ ci ay tur waaye ba tey loolu dañ ko mën a tudde ndax ku xool jamono nii fi mu toll nii appartement yu luxe yooyu dafa seer appartement bi tamit si parce que appartement yoo xamante ni par journée la journée 40 000 tamit taxul koo seer si ay 14 personnes taxul koo seer waaw mais am na sànq mais réew mu toll Sénégal est-ce que tamit jaadu na ñu fi ñuy louer appartement yi mais pour man est-ce que war nañoo di louer n'importe quoi appartement yi ñi louer seen appartement yi par journée est-ce que waruñoo xool xam ñi ñuy louer seen appartement yi tamit est-ce que jotul tamit waaw mooy yi ma leen doon wax nii xam nga si tey ñii nii fi mu toll nii police mi ngi def enquête am nii bëri na ñu bëri ñoo xam ne nii jàpp nañ leen ci Wolof Njaay na ñax bu wow dana lakk la xaala bu tooy fi mu toll nii may waxee yow ku ne xam ne ne ñin ci tudd ñëpp kenn ku ci nekk ak réew dugal ci mbir mi bokkul ndax fi mu toll nii nit tey jii ku mel ne yéen journaliste yi tey mënoon nañ leen a jël ne leen kaa leen filmam te duñ leen wax sax dëgg-dëgg yi ngeen doon def ba ngeen jub ba ñëw dëgg la kon kay amaana kooku mën nañ koo nax ba indi ko mais moom moo fa dem moo waral bu ñuy jàpp dañ koy jàpp force mënta mucc loolu ñu loolu tax ñu naan alal sàcc ku ko jënd sax sàcc nga waaw dëgg la man loolu laa ci gis alal sàcc ku ko jënd sax sàcc nga li ma leen doon wax sànq ci gone yi dawal mooy accident bi nga ma doon njëkk a interview noonu muy jëyee ju am noonu sa fan Farafeñe waaw li ma wax ci loolu mu am 18 morts waaw li may wax ci ñun dañoo war a di càmbar sax ñi may permis ñi ñu jox permis dañ ko war a di càmbar dem sa famille wala ñu xool ku la jege laaj leen sax ba xam kii nan na mel waaye dina wala waaye diwul ba xam kii sax responsable la ndax am na ci loo xam ne responsable du ko def defe naa ne boo loué sa appartement waroo jiital xaalis ba li naqari yàlla ngay bàyyi nit ñëw sa kër di ko fa defee vraiment
njiitu réew mi di wanante taxaw mu am bu mu amati. non maanaam suñu réew bi moom macha allah ñu ngi liggéey. parce que cas bi ni mu demee rek. ku nekk xam na ne moom def nañ ci loo xamante ni. c'est extraordinaire vraiment may gërëm suñu takk day ak njiitu réew mi tamit ci taxawaay boobu noonu. mais dama ne li olof Njaay di wax ci sëy laa ciy wax bëri na si loo xam ne li yoo woon ne ci ngoro la ka sa ngoro ga dañ ko fayut. bint mi foofu laa tolloon paye ba. bi mu njëkkee jóg ñëpp doon raam-raamee kii jigéen na wala góor kon raam maa waroon teew ñu si woon a jël ay matuwaay ba mu yegg ci fii. mais gis jigéen mu nuroo góor est-ce que war naa tax tamit ngay lijjanti boo xam kii. waaw lesbienne la wala du lesbienne tamit. waaw yàlla ne nurulu nga gis kii di ko nurulu kay da nga koy ka jàppe man te début ba daa ne woon kii bu dee góor la it du góor dëgg-dëgg. ndax bint waaw bu dee góor la it du góor dëgg-dëgg li tax ma waxoon ko booba it teguma ko ci dara ci analyse bu dee jigéen la nga ne sa analyse booba nga ne bu dee jigéen la tamit yaa ngi ne bu dee jigéen la woon tamit jigéen fere ndax yenn yi man jigéen fere mooy lan waaw jigéen fere dafa am mooy jigéen bu saf jigéen voilà mooy jigéen bu am valeur jigéen bu saf jigéen non saa saf jigéen ankay parce que jigéen day saf jigéen waaw jigéen mën naa saf jigéen te du xam ne ko war da jigéen joxe na mel na nu ko mais non c'est-à-dire waxuma cadre joŋe saf jigéen mais yow Binta nga baal ma dama ne nga baal ma maam Cheikh Binta boo ko gisee est-ce que dana la leer na kii saf na jigéen déedéet foofu laay waxee waaw mooy li ma leen doon wax nii léegi nag Sénégal dañoo tàmm fi ndoon nii lii may waxee nii wax naa la ko sànq dama koy waxaat nii publiquement Sénégal ñoo gis loo xam ne lii du dëgg du yoon fi ndoon nii kaa Binta bi buñ si doon dem vaal ñu bàyyi ñu si wax buñ leen yóbboo vaal dañ leen di jàpp ndax lan ndax ñoo doon taxaw fii di ko pare def nan jigéen mën naa mel nii kay ndax liggéey day mën a def nii nit nangam mais parce que man ñii di wax ak yow lii ba amu wóom malu foo teg lool waa Touba nga may dégg yaa may dégg fa ñuy jaare reer sa Touba man ak samay xarit toog nañ fa di werante nañ fa ba jug man nanguwuma ne Binta jigéen la mais pourtant jigéen la de waaw jigéen la mais fi doon ni mi ngi nii lesbienne nañ ko jàppe lesbienne na woon da nga naan lesbienne na woon yàgg na kon da ko doon nëbbutu mi ngi nii lu na fàng dàgg léegi da nga lii leen war a ba lu na fàng dàgg ji léegi fi doon nii ba tey de am na ñoo xam ne nii di nga gis ñu ñàkk fay di jënd ba koo laaya lii kenn moo ko mën a laayalati ci àdduna kenn lu na fàng kenn du ko jeex dama ne man bibi ba fee nanguwuma woon dama ci daan wente ba ne ñàgg dëgg la mais yàlla lan la wax si lesbienne yàlla lan la wax si góor jigéen dama ne la am na ay àdduna yum tukkal ndax lii boom xam-xam yaa ngi may dégg man néew ma fi di tojal kenn ay bëy dëgg la li may wax moom kenn du toog fii dindi ñi naa ay boom xam-xam ñii toog tele ñu di leen chiffre nañ jënd wedd yi ma wax mën na jënd nag reelal ko man néew aw ma fi jot reelal damay wax dëgg la ndax man nii damaa naqay na comme naqayul man ni métti na lii di am ci Sénégal di continuer lii la am ci ñag bi la jëm ñu di ko seetaan ba mu dem ci ñag bi lii dafa war a jeex est-ce que jàppoo ne tamit lii ñoom Binta dañoo feeñ la rek mais am na lu gën a pire yu nekk foofu laa doon jëm nii dañoo feeñ la mais am na yu gën a pire yoo xamante ni mi ngi Sénégal ngay jël am yamba ñuy rocc góor di rocc ay tuñam ba kii góor da nga leen di gis sa waay dooñ teg sa ay góor léegi dañuy jënd xeesal bi ñoo ko dàq xeesal jigéen góor xam ngeen ni may wax déet man ngay xaw ma ko déet dama ne am loo xam ne nangu ma de xam nga bu baax li may wax ñi may waxal xam nañ ni may wax waaw wax kay waxal ak ñi ngay waxal voilà yaa may dégg ndax fii ci Sénégal leen dëkk ñun duñu ay étalage ci réew li may wax ñun ñëpp ko gis xam na meew am na nekkul ne tamit góor ñi rocc ci seen tuñ dañoo bëgg seen bopp civilisé loolu bëgg sa bopp la li yàlla bañ mais non bokkuma cadre góor jigéen bi rocc ci tuñ yi ngay wax xeesal yi ngay wax est-ce que nekkul ne dañoo bëgg seen bopp rek fonk seen bopp tamit déedéet lu yàlla bañ ngay fonk sa bopp man damaa jàpp ne ki fonk boppam mooy ki nekk ci neex yàlla kooko fonk boppam mais yàlla moo santaane set d'abord
set ak sell. set si jaamu yàlla bokk wala. set ak rocc fi ñu dañoo bokk. non non mais comme sangu diwu. set ak xeesal dañoo bokk. non maam Cheikh dama ne la. am na set saabu ak njàmpe amu fi bomb ba set. mais am na góor ñoo xamante ni dañuy ut saabu yu baax. savon yu baax la ñuy ut. di ko sangoo gisoo Touba gii mu juddoo yaroo fa màgg fa ñu fay bañ diw xeesal gisoo ko bu nekkoon lu baax ñu tedd ne dinañ ko bañ gisoo ñu fay bañ mees te bi jàpp ne waa Touba ko bañ yàllaa ko bañ ñu jàng alxuraan nañ génn waxtu yi may wax du ma fi ne di indi aaya te dama ne kenn du taxaw fi weddi ko du ñun waa Touba ñoo ko bañ yàlla suñ Touba li yàllay bañ lay bañ te Touba dama ne la réew mi ñoo war a bàyyi di gis lu ne weng ñu naan du dara ba mu jur dara dëgg la lii dafa jot kun gis muy nuyoo ñu taxaw yoon am nu mu def comme nii léegi ma gis macha allah ñu koy def ci ñu ne ci réseau yi nit tim wax nit jaafu ñaawam yoon ñëw teg ko loxo loolu dafa jot ñu koy sanction jàmm ñi ci côté bépp comme ban ndax olof njaay daane côté bépp bam ban olof njaay daane ku amul kilifa jënd di sa kilifa dëgg la ku yow sa doom ci mbedd mi bu jénnee ci mbedd mi wana fa ak reewande dañ ko war a yara ci mbedd mi ndax defewuñ ko ci biir kër yi ci mbedd yi lañ koy defee ndax bëri nga gis ku tàggoo cant ba tàyyi dem soirée yi may wax daa am ci réew tey nag yaa ma loox te yi may wax ñépp ku gis ay waay jàmm ñi dëgg ñoo nañ génn seede yi may wax dama ne la yenn saa nga gis ku tàggoo cant wala nga tàggoo màggal wala ay jàng soo sa lu set ci biir jël sa mbubb mu sa mbaxal bu ngande teg ko ci kaw nëbbe ko jénn jël mël fa ba sànni fee dem doxi say soxla est-ce que nekkul na ñooñu maanaam dañu yow toll si dem baal moo tax ñu koy def toll si dem baal bu ñu xamoon na baal daa baax dina nëbbatu mais tolluwaay la rek xam nga dem soirée yooyu tolluwaay la rek toll si def ko passé ko bàyyi ko déedéet yàlla li mu wax du dox du laa ko tu mën gëwma loolu saa boobu daane loo pañ dee fekkee si bu ko def nit du muy nëbb rek du lu baax kenn du ko nëbb jumaa yaa ngi nii ay solo yu gudd la ñuy def mun na tollu sa kaw lu baax nii la mais kii mooy yàlla mais lan ko gis ne tey Sénégal buñ ko defee li nga xamante ni muy wàllum góor jigéen wàllum lesbienne dana fi jóge voilà lan nga gis ne loolu lan ñu war a def comme si Sénégal bi dañoo war a gis képp kuñ gis mi ndurulu den ñu teel laa woon avertir la wala ñu xupp la wala ñu tela la ko boo bañee yoon jëflanteeg yow lu ko may nii yeneen cas yu gën a daas yi dana am kon du ma ndax du ma tudd tur bëri na ñu fi doon wax loo xam ne biñ koy wax di taxaw ci média yeeg yëpp ñu leen invité jàmm ñëpp xamoon nañ ne li ñuy wax du am mais dañ leen ciy dooleel di leen invité ci télé yi ñu toog di wax lu rëy loo xam ne nii ñëpp xam nañ ne lii du am te am mujj gi du am pare ñu reetaan ko ñaari fan mu jàll kooku continuer di doxi soxla te occupé askan yëpp wax fi lu na wenn yooyu leen wóor di bàyyi di nëppal dëgg la lu ma yëg laay wax ñu wax ko ci penc bi di nga boo defee erreur ci penc bi dañ naa war a corriger ci penc bi mais corriger nañ ko parce que jàpp nañ ko waaw léegi nag mooy dama wax léegi tey jii bam li njëlbeenu binte ku ko xam da nga xam ne lii du la jaar tey cas bi mën naa ne ci Sénégal amul ku mbett lu tax am na ñu mbett kañ parce que que Binta musul wane ne moom lesbienne Binta ba tey jii bu ci meeku woon na dugg comportement moom rek la kii dañu jàpp ne ni mu mel noonu la ko yàlla suñu borom bindee mais kenn musul am si moom dut ne kii wax dëgg ne man boog lesbienne la musuma am moom si moom dut dama ne la parce que dama jàpp ne jigéen boo xamante ne day liggéeyu góor peut-être moo tax ba yaram bi mel noonu déedéet liggéeyu góor doo yem ci liggéeyu góor da ngay wax sa bopp dégalaate def yu góor di def da ngay sol yële góor xëy na liggéey bee waaw déedéet liggéey bi laaj ko te ni travail sax dina am lu ñu ciy def lu mandarga ne bii bu góor la bii bu jigéen xool li may wax tubaab bi ñëw pantalon balaaket bu góor ak balaaketu jigéen fi muy féete duñ doon benn dëgg la yaay buñ ma wax loo dama ne daa wax dëgg ñëpp ko xam xanaa nga xam ko nangu ko ak nga xam ko bañ ko dëgg la dëgg du yombi nopp dama ne la am na ñoo xam ne fii ci Sénégal ku mel ne man mii bu taxawoon ne dung
ñu gis loola ñuy wax ci jigéen sax du ma ko gëm ndax yàlla gën a nuru ndax nuru na ko ba mu ne ci moom lum nuru góor ba mu ne ci moom Binta lan ngay ban forme bu jigéen di am ngay gis ci Binta astafurlah ah déet sama laaj yaa ma ci laaj bi man lii du sama wax yoo xam nga ma man du ma wax ci lii yaa ma laaj kon du ma fen man kenn jarul ma fen li nga gis ngay wax waaw dëgg la média yi lay waxee ku ko gis ne bindal na ma nga ci ta yooyu si moom zoom ko ba mu kii nga def ko ci kii bi fen noonu may naa la ko dama ne la daa ñun ñëpp yow si nii ba di gis lan ngay gis si moom forme bu na masha Allah jigéen naa nga mais ñi bokk si histoire bi moom du moom dong te am na ñoo xamante ni boo leen gisee tamit dooni ñii lesbienne la moo waral mag ma ne woon lu bon tax ku koy nëbb sax mooy gën a ji fi mu toll nii moom dong dafa ko waaye moom la nga ciy dégg mooy lan mooy ci gën a woo bët lu bon moom boo yàlla tere ku ci gën a opposé yàlla bu yet bi dikkee sa collègue gën a daal est-ce que nekkul tamit daa gën a fës rek si réseau yi tamit waaw mooy loolu noonu est-ce que non réseau yi du réseau yi non nitu réseaux sociaux la moo tax waay Binta daa feeña dama ne laa koo xam ne jàng ñëpp doon wayante góor la waay yow yaay nag mënoo ko tax mënoo bàyyi di dëgg ba noppi nag di si kii lii may wax nii man dong ko laam-laamee te yaa ngi nii di ko laam-laamee sama morom di ko keneen ak keneen bu ma dugal de man laam-laamee wu ma dara dama lay laaj laam-laamee wuñ ko dama lay laaj man dama am pour laaj la rek si TikTok bi tàmbalee man dama am pour laajte rek mu ma dugal gënoon na fee viral nii nit ñi di laajte naan góor la du góor ku ne jën di ko laaj moo tax ma ne lii buñ ci demoon vaal ñu bari ñu ci wax nii tey comme nii ma ci mën a waxee buñ leen yóbbu woon vaal am na ñu bari ñoo xam ne rayaloon nañ ko moom ndax yi may wax ci Sénégal dañuy xam dëgg ba noppi teg ci teen tànk dañuy xam ne meew am na. non est-ce que Sénégal yi xamoon nañ waay ba ma kii lii la tamit nag vraiment nag xamuñu ko woon déedéet xamuñu ko woon nag ma Cheikh vraiment nag ba ma ndax yàlla li mu wax ci mbirum góor jigéen dama ne fii la tur bi xew otage yaa ngi ci kii bi doon ma ba ma fen saa boom daane moo tax yi mu ci Binta kase danga maa war a may moo tax ma bàyyi ma wax ci ñu nduru Binta ci réew mi ñu bari waaw allez dama ne léegi yaatalal gone yi mais gone yi jigéen ñi fi mu doon nii xam nga lu ñu xewal ay kiloot yu gàtt wala moye xale yu jigéen waaw da nga daan gis tubaab sax bu daan defar moye day defar jigéen tubéy bu gudd defar góor kiloot ndax jigéen ni mu war a sàngi ay cëram kii amay dégg léegi nag li góor ñi sol la jigéen ñi sol mais li jigéen ñi sol tamit lay góor ñi di sol waaw mais dañoo jënd loolu yàlla wax moo tax ma ne loolu dafa yaatu ci yow doy na waa lan moo waral loolu lekk gi la naan gi la solu gi la wala lan moo waral lii nii si lu lekk ak naan ak solo xam nga lan la yàlla daane muskal la foo te def lu mu xamut léegi Sénégal yi tendance la ñuy topp ak mode kenn fokkatu sa bopp ndax tendance ba mode ñu bari wàcc nañ seen ànd ba tendance ba mode pour lan loolu ci koo xam ne ñu ne kilifa nga mais jamono bu diggee dox da ngay dox ànd ak moom tamit jamono doxewul noonu jamono ni yàlla bëgg noonu lay doxee ni yàlla ne nii la jamono war a doxee nii la ab jaam war a mel ab jaam noonu la war a mel yaay bi ma yëngal man yii bokku ba ci jaam ñu koy nangu ndax man dama gëm yàlla ma waaw yow lan laa la yëngal waaw yow ma yëngal mooy ay dox sa jamono yow koo xam ne nii yow tey jii yow âge bu fi waay nit am âge boobu nit am na ko fi faatu dëgg la âge bu fi nit am âge boobu net baa ku la ko gënoon a jekk sax am na ko fi dem yàlla jamono jii nii sax waaye àdduna bii sax ñu ko fi gënoon a jekku da leen a yóbbu dëgg la jam ñëpp di ci tëg ci bët loolu war leen a jural référence comme lii sama borom lépp lu fi baax sama borom wàcc ay message ay modèle yoo xam ne mën nañ cee roy dëgg la sunu roy waaye ñun ñëpp muy gën di mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam
ñu ne lépp lu mu fekke telew ko sax sunna la ñu am modèle bu tooy na modèle bii ñu am bëgg na ay jullit leen ba noppi bëgg di def naka si du noonu te sax yaay ma dolli la si li ëpp sax li ñuy bañ li yàllay bañ ni ñuy woowee ak jullit fi mu toll nii ñoo ci gën a sëmbax waaw tam xarit a ngi nii di feetu jullit ñi di ànd jullit ñi konte wut si ñun gëmuñu ko lu waral lool waaw bës bi talante yaa am ak ñii ñu ko fonk wuñ ko tam xarit fonk yi da ngay gis ku ko man tax du jël ginnaaw tuuloo ko si ngi yàlla dëgg la de bu reneen jotee ndax réew mi tooñu ma nag ndax réew mi dañ ko bokk ak ñëpp bëgguma di waxe ci réseau yi ci lii sama mbokk jullit ñi laay waxal waxuma ak keneen man tooñu ma tudduma kenn dama ne jullit ñi yaa ma dégg lu ci ëpp ci àdduna li yàllay tere ñun ñi naan ñun nañ ko tere ñun ñoo koy def dëgg la de mais maam Cheikh dogguma la nag suñu émission jeex na tàkk lan ngay tàggatoo li may tàggatoo mooy muskàllaf daganut si moom def dara ba noppi ñu koy laaj dalil lii la moo tax nga def ko du ko xam jàmm ñi leen bàyyi riirandoo ngelaw nag mën naa dugal mbuus ci pax waaye mënu ko faa génne déggal leen bàyyi riirandoo topp modd wala dara rek di tëgëral am na si ñoo xam ne seen i waajur du ne la ñuy daj ci ñoom dañ ne ni yàlla ba noppi ñu génn di def toj yoo xam ne doo xam comprendre billaay te seen i kilifa ñu baax lan dëgg la maa ngi tuubaat bu baax ndeysaan wax ji ku ma laal maa ngi jégalu jubbuwuma ci yenn lu dul leeral dëgg la am na solo loolu rek laa ci jublu am na solo waaw maa ngi sant sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima bu wér a wér a wér bu baax di jégalu di leen wax ne jërëjëfati yow it yow kontaan nañ ci daal fi la ëppee en tout cas bég nañ ñu nit bu baax a baax si jotaay bi di leen wax ne jotaay bi am na solo lool mais woy leen di abonné di yokk doole macha allah di wax jërëjëfati Serigne Saliou jaroo lakk maam Cheikh Ibrahima Fall ab boori jaaru laay Ibrahima Fall kenn la amul moom